salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi cant ak ngërëm ñaan na leen ci topp ak ànd bu rafet bu ngeen di ànd ak ñin ci groupe bi la di Thiam Info International ñu amaan mbégte kontaante ngir indil leen xibaar yi tey jile tolloog aljuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sulet atum 2024 tolloogi fukki fan ak ñett ci weeru tam xaret ci xibaar yi ngeen si ànd ak seen mbokk Mouhamed Aboubacar Thiam ci wàll xarala gi ñu ci ànd ak sunu mbokk Alhassan Mbaye ñi dem ak yéen ci lu gën a fes ci bopp xibaar yi balaa ñuy dem ak yéen ci yàq liggéey ci bopp xibaar yi dana ca bokk kii di Serigne Modou Bousso Dieng di ab kilifa diina ca Touba waaye di yëngatu ci wàllu politique am na ay kàddu yoo xam ne yëkki na ko daal di koy jëmee ci ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye ak njiitu jëwrinam bi la di Ousmane Sonko boobu la mbir des na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi ci guddi gi Mimi Touré moom it ni ki berk démb gonte woon na ak way taskati xibaar yi doon amal ak ñoom ab waxtaan jëmee ci téeméeri fan yi nga xam ne njiit réew mi def na ko fi di président Bassirou Diomaye Faye waaye doon tontu it ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR boobu la mbir it des na ci ñëw ngir yaatal ko ci biit xibaar yi ci Assemblée nationale mu mel ni waxtaan yi ñi ngay continuer ngir nañuy def rek ba kii di njiiti jëwriñ di Ousmane Sonko mën a dem def foofee li nga xamante ni rek moo di DPG bi di politique déclaration politique générale bi boobu la mbir it des na ko ñëw yaatal ci biir xibaar yi Pape Alé Niang jiite këru taskati xibaar di gën a mag ci Sénégal di rajo télévision bu Sénégal di RTS moom it am na ay kàddu yoo xam ne yëkki na ko jëmee ko ci procureur de la République booba la mbirit dees na ko ñëw yaatal ko ci biir xibaar yi kon mbokk yi lii mooy taxañ xibaar yi buñ ci noppee dinañ ko yaatal wutali biti réew dana ca bokk réewum Gambie buñ ca noppee daal di ñaanlante kon bu ngeen taaxarlikoo rek bu nees kiisee ñu ñëw ak yéen ci yaatal gi ak faram-fàcce gi ci xibaar yi. xibaar yi ak Mouhamed Aboubacar Thiam. jërë ngeen jëf beneen yoon santaat leen gërëm leen ci machine bi sunu mbokk Alhassan Mbaye comme ni ñu leen ko junjee woon rek ci bopp xibaar yi noonu la ñuy demee ak yéen ci yaatal gi kii di Serigne Modou Bousso Dieng moom di ab xalifa diina ca Touba Mbacké waaye di yëngu ci wàll langue politique gi moom yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni rek moo di njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko moom Serigne Modou Bousso Dieng bu ñu desee ci ay kaddoom daal dina xam ne ki nga xamante ni rek moo di président Bassirou Diomaye Faye nit la koo xam ne ko am yar ak teggin la waaye gis nañ ci moom it ñàkk caaxaan te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax waaye njiiti jëwrinam yi la di Ousmane Sonko moom mi la di Serigne Modou Bousso Dieng nee na nit la koo xamante ni ku xamadi la te réew jéggalu ci kaddu yi maanaam ku arrogant la daal mooy koo xam ne amut respect na muy waxee te waxam ja daa bëri lool te li muy wax la ci ëpp bëri dëgg du cay nekk yooyu kaddu ki ku yëkki jëmee ci ki nga xamante ni rek moo di Serigne Modou Bousso Dieng waaye nag nee na mu ngi am mbettaange ak yaakaar bu tas ci ki nga xamante ni rek moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba mu ko déggee rek muy ngembul ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko di wax ci moom wax yu rafet ak yi ni mel ndax loolee mi wax nee na du jukkoy Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko soskat la yàqkatu der la te du wax loo xamante ni lu am njëriñ la te lu ëpp ci ay kàddoom dëgg du cay nekk kàddu yooyu ku koy yëkki moo di kii di Serigne Modou Bousso Dieng. ci xibaar yi fële ca aéroport international bu Blaise Diagne ñii di way takk der yi fa nekkee di douane yi ñoom nag ñoo jàpp yamba wala drogue ju bëree bëri ci doomu tubaab boo xam ne ci ab ndaw soo xam ne tubaab la jógee ci ñaari valise yoo xamante ni rek xaalis bi bañ ko xaymaa drogue boobee toll na ci 7 milliards xaalisu CFA boobule mbir nag di loo xam ne mu ngi ko defoon ci ñaari valise ñu jàppee ko foofee ca aéroport international bu Blaise Diagne fële ca Diassa. des ci wàllu xibaar yi comme ni ñu leen ko junjee woon ci bopp bi ak kii nga xamante ni moo di Mimi Touré nekkoon ci nguurug Macky Sall nekkoon fii jiitu jëwrin yi waaye nekkoon fii jëwrin bu amewoon lu jëm ci mbiruk yoon di ministre de la justice moom it jamono bi la nag mu nekkee ci kujjee gi moo génnoon niki démb doon amal ak janoo ak taskati xibaar yi doon dellusiwaat rek ci téeméeri fan yi nga xam ne kii di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye am na ko fi moom nag nee na rafetlu na bu baax a baax rek jéego yi nga xamante ni njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy tegagum
waaye it rafetlu na bu baax a baax kàddu yi nga xam ne rek andi na ko ngir leeral Sénégal yi fan la fekk réew mi ak fan la ko nar a yóbbu moom njiitu réew mi. waaye ba tey bu ñu desee ci ay kàddu moom Mimi Touré daal dinaay rafetlu bu baax a baax rek kàddu yi nga xamante ni njiitu jëwrin daal dina ko yëkki jëmee ko ci digganteem ak njiitu jëwrin di Ousmane Sonko gannaaw ba nga xamante ni rek am na ñu bëri ci way kujje gi ñoo xam ne dañoo taxaw di def loo xamante ni rek di def lu dul loo xam ne rek li yàq seen diggante la ak li koy xajamal waaye njiitu réew mi àndut ak ñooña ci seen pexe ak seen yéene daal dinaay gërëm sant ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko di njiitu jëwrinam ci nguur gi. moom Mimi Touré bu ñu desee ci ay kàddoom it dal na bu baax a baax ci waa Benno Bokk Yaakaar rawatina waa APR nee na jamono bii la ñuy yuuxu ak da ca coow gëmuñ ci dara lu de dara nekkul seen yitte rek lu dul watee député yi nga xamante ni dëgmal nañ ko rek nan la ñuy def ba am ci ay position yi baax a baax ngir mën a nekkaat député waaye ña ca nekk di coow ñu gën a bëri ca ñoom rek kii di Macky Sall ba muy génn réew mi sa tàgguwul leen te mosul la ñuy def ay jëwrin yoo xam ne ministre yoo xam ne portefeuille la jamono bi la seen coow ak ya ca bëri dara waralut ko rek lu dul xool ni ñuy coowee ba buñ demee ca wotee député gaa ñi daal di la ñuy tànn. yi kàddoom yooyee kii di Mansour Faye muccit ci benn yoon nekk goro ci Macky Sall moom Mimi Touré nee na Macky Sall amut benn dëgër laay wala xam-xam buy mën a tax mu nekk dara ci réewum Sénégal lu dul ne dafa nekk goro rek bokk ak soxnay njiit réew ma fa woon di président Macky Sall waaye nee na mu ngi xaar kooke nga xam ne moo di Mansour Faye ci kalaame googu nga xam ne rek di plainte boobu nga xam ne yóbbu na ko ca kanam yoon moom Mimi Touré nee na mu ngi koy yàkkamte te di ko xaar ngir ñu dem ca kanam yoon waaye mu ngi oo Mansour Faye te di ko xamal ne mantu fexe ba du leeral rek tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam jëm ci junne milliards yooyu nga xam ne Sénégal yi dajale woon nañ ko ci jamonoy Covid 19 bi. bu ñu desee ci ay kàddoom moom Mimi Touré nee na jamono bi la ñii di waa APR ñëpp a war a wax bañ des ñoom ndax jamono bi la guute gi réew mi nekkeek lépp ñoom ñoo ci tàbbal réew mi daal di abbat rajo yi ak télévision yi nekk di coow loo xam ne amul benn njëriñ te jamono bi la kii noppi ñoom ñoo la war a noon dimbale moom Mimi Touré moo yëkkati yooyu kàddu waaye daal dinaay wax rek ne njiiti réew mi ak premier ministre am ak gouvernement bi waruñ doon a bàyyi ki nga xam ne mooy ki fi nekkoon njiiti réew di président Macky Sall mu génn réew mi dañ ko fi waroon bàyyi atte ko ci luuxur ak labaj yi nga xamante ni def na ko ci biir réewum Sénégal ci fukki at ak ñaar yi nga xam ne jiite na ko moom Mimi Touré tamit ay kàddoom daal dina ci yokk ne li nga xam ne moo di loi amnistie boobu nga xam ne loi ak njéggal la goo xam ne njiit réew mi fi nekkoon di président Macky Sall da ko watelu moom nee na àndut ci tey àndut ci ëllëg te mu ngi au président Bassirou Diomaye Faye ci lu gaaw a gaaw mu delloo si waat loi boobee ñi dindi ko topp ñëpp ñi nga xamante ni def nañ ay njaaxum ci nguuru président Macky Sall. yooyu kàddu ki ko yëkki mooy soxna Mimi Touré jamono bi la mu bokkee ci coalition Diomaye président moo doon def ak taskati xibaar yi am ndaje niki démb ci ngoon ci la yëkkati yooyu kàddu. mbokk yi di leen fàttali nag ñuy topp ci xibaar yi ci Thiam Info International ci xibaar yi guddi gi jamono bi le juróom-ñeenti waxtu ci guddi gi daal dinay toftal fanweeri simili ak juróom waxtu woowee moo jot ci kër Assane Diassé jàpp kër Babou Mbombe dem ba Kulaar Socé kër Birane Fanta dem ba kër Bourama Diarra. ñi wëy ak yéen ci xibaar yi ak ki nga xamante ni rek moo di Papa Alé Niang jiite RTS moom nag jamono bi le mooy au procureur de la République bu Sénégal ngir mu ubbi dossier yi nga xamante ni jox nañ ko tem toll ci ñeent fukk ak juróom ci ay rapport yoo xam ne waa IGE daal nañ ko koy jox di ak lëñtu goo xamante ni rek defoon nañ ko ci ñenn ci ay jëwrin ak i DG yoo xam ne ki fi nekkoon njiiti réew di président Macky Sall moo leen joxoon ay ndomboy tànk ca place yooyu nga xam ne ñi ngi fa woon doon fa liggéey moom mii nag di Pape Alé Niang di DG bu RTS mooy au procureur mu gaaw ubbi dossier yooyu te daal di koy leeral ñi ci yoon war a topp ñu topp leen ñi war a fay si alalu Sénégal ñi daal di koy fay. ci wàll xibaar ba tey kii di Birame Souleye Diop di jëwriñ bu amee lu jëm ci wàll courant geeg pétrole beeg meññeemteef yi nekk ci biir suuf si moom nag mu ngi wéy di amal ay ndaje ci kër yi ci bërëb yi nga xamante ni rek dañoo aaju ci jëwriñ boobee nga xam ne moom la jiite. moom nag nee na gis na ci ay looxoor ak i tappale yoo xamante ni yu bëree bëri la bokk ni ci yooyu gis na ay place yoo xam ne yu bëri la yoo xam ne dañ koy jox ay jàmbur te jàmbur yooyu ñu jox leen ñu jox place yooyu ñenn ci doomi réew mi am nañ xam-xam bi matee nañ ko tam mën nañ koy amee te loolu yëpp nee na dinañ ko jubbanti jooyanti ko joxaat ko doomi réew mi. moom Birame Souleye Diop ci ay kàddoom ba tey muy xam ne rek ne réewum Sénégal bu ñu demee ba ci atum 2026 di 2026 bu soobee yàlla dootul am benn dëkk boo xam ne di nga nekk ci benn gox boo xam ne di nga nekkee ci réewum Sénégal boo xam ne courant ba du yegg ci yow.
yooyu kàddu moom Birame Souleye Diop di jëwriñ bu am lu jëm ci wàll ak pétrole ak mbell yi ci biir suuf si moo ko xamle. des ci wàll xibaar yi ak kii di Madiambal Diagne jiite këruk xibaar gi la di Le Quotidien moom nag am na ay kàddu yoo xam ne yëkki na ko daal di xayma bu baax a baax nag téeméeri fan yi nga xamante ni rek kii di njiiti réew mi fi di président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko fi def ak ngornement moom nag nee na am na ci bëree bëri rafetlu na ko waaye am na ci bëree bëri yoo xam ne it mu ngi ciy xaar gaañi waaye gisagut ci ay jéego yoo xam ne jël nañ ko ci bokk na ci loolee nga xamante ni rek njiiti réew mi amaloon na ko ca pale ba doon daje ak lenn ci way taskati xibaari réew mi moom Madiambal Diagne nee na am na lum ci ñaawlu mooy déglu na njiiti réew mi mu wax ba jeexal waaye waxul dara lu jëm ci mbirub Casamance te amul benn njiiti réew boo xam ne rek jox nañ la réew mi nga ñëw ci bopp réew mi di wax te waxoo lu jëm ci fitna ja nga xam ne ma nga foofee ca Casamance te gis na ne kii di njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye mbir moomee da cee noppi te taskati xibaar yi tamit laajuñ ko ci te boobale mbir nee na rafetlu wut ko benn yoon moom Madiambal Diagne daal dinaa waxi la jëm ci coowal suuf li nga xamante ni kii di njiiti réew mi jamono bii mu ngi ci xuus bu baax a baax ne dinañ ko lijjanti nee na boobale mbirit mu ngi ci xaar njiiti réew mi mu leeral Sénégal yi moom ak Ousmane Sonko suuf su bëri si nga xam ne am nañ ko ci réew mi fan lañ ko jëlee ba am ci yi nga xamante ni rek jaay nañ ko boobale mbirit daal dina cee ñëw bu baax a baax ne mu ngi ci xaar Bassirou Diomaye Faye ak njiiti jëwriñ yi di Ousmane Sonko. ci wàll ak xibaar yi ba tey kii di Serigne Saliou Gueye nekkoon ab chroniqueur foofa ca Sen TV di télé bu des médias bu Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp moom nag mu mel ni jamono bi la daal dina teggi ay ndombal tànkam ki mboole mi jajj yoo xamante ni takkoon na ko foofee ca Sen TV daal dina fay démissionné moom Serigne Saliou Gueye di ab chroniqueur nga xam ne ñu bëri bëri dañ koy joxañ baaraamu tuuma di wax ne waa Pastef yi la àndat te ñoom lay défendre ca télévision boobee di Sen TV mu mel ni nag jamono bi la daal dinaay démissionné ci poste boobu nga xamante ni amee woon na ko foofee ca Sen TV ñu teewlu ko mu indi ci ay leeral moom Serigne Saliou Gueye ci micro Thiam Info International. J'ai quitté des médias. waaw j'ai rendu vraiment ma démission au niveau des médias donc j'ai mis un terme à ma collaboration avec des médias depuis ce matin voilà donc je me disais que su ma ñëwee fii ci média bi j'allais faire en tout cas la primeur à Sénégal 7 surtout à mon ami Djibi donc loolu daal laa leen bëggoon wax. C'est pas sous pression, ce n'est absolument rien. Peut-être il est l'heure de partir et puis c'est comme ça, je suis parti. J'en ai parlé à qui le droit kilifa gi ki nga xam moom laa ko seqaloon je lui en ai parlé. Maintenant je crois que à juste raison je peux annoncer que maintenant j'ai quitté des médias. Pour dire que aussi à des médias bon j'ai eu une expérience vraiment enrichissante là-bas. xam naa fa ay nit yu baax. J'ai tissé des liens amicaux, professionnels, vraiment humains avec le personnel des médias et puis c'est un personnel formidable. ña fa nekk ñëpp nag vraiment c'est des gens qui sont formidables donc man mosuma fa am problème ak kenn nag vraiment et vraiment je profite de cette antenne-là pour remercier l'ensemble vraiment du personnel des médias. jërëjëf ci Sen TV la ñuy des ak keneen koo xam ne tekki na ay ndombal tànkam foofee di Abdoulaye Mbow bokkoon ca kilifa ya foofee ca Sen TV moom it mu mel ni jamono bile daal di nay joxe ay xibaar daal di xamal ñëpp ne bàyyi na Sen TV jamono bile am na feneen fu mu jublu mu mel ni nag jamono bi ne bi ñu xoolee fële ca Sen TV départ yi commencé naa bëri gannaaw ba nga xamante ni rek seen njiit di Bougane Gueye Dany amoon na am ndaje moo xam ne defoon na ko ci semaine bi la ñu romb ak taskati xibaar yi. kii di Abdoulaye Mbow it gannaaw Serigne Saliou Gueye tekki na ay ndombal tànkam foofee ca Sen TV ñu teewlu ko moom Abdoulaye Mbow ci micro bu Thiam Info International. pour leeral nit ñi xam parce que du ma fi nekk di wax ci nit parce que man ku ma xam du ma wax ci nit waaw du ay nekk di bind ay kii non c'est pas mon affaire parce que en réalité il s'agit de respecter nit ki ba pare ñu delloo la ko. man jeudi dernier. bi ma paree émission. foofu wax naa ak ñu bari ne leen ñoo xam ne c'est des proches c'est des amis que c'était ma dernière émission c'était en attendant d'acter le geste c'était ma dernière émission. waaw man personnellement j'avais décidé de tourner la page et depuis lors sax boo gisee beaucoup de gens m'appelaient sax ne duñ lay gis lu bari lu xew
man moom j'avais décidé d'arrêter voilà j'avais décidé d'arrêter personnellement mais du question ay da nga am problème ak diw non même pas parce que ça c'est pas ma nature te lu rafet laa sekk ak ñi fa nekk ñëpp très sincèrement si jikko si sekkante nu ñu koy wax si des relations voilà très larges et fructueuses voilà des relations yu ratax yu rafet yoo xam ne muy journaliste fa nekk muy administration ba fa nekk muy vigile fa nekk muy balekat yeeg tout le monde vraiment homme si xaar ma yàlla kenn donc voilà donc je pense que comme on dit tu sais la vie dafay àdduna dafay dox te wax lu ñaaw tey heure rëccu rak ku ne la nga am ngay joxe. voilà wax lu ñaaw tey heure ëllëg rëccu. ci xibaar yi dañ ci des ak ki nga xamante ni moo di Thiendella Fall moom moo nekkoon ki jiite lépp lu jëme ci wàll ak wote ci réewum Sénégal ci at mi la ñu weesu nag nga xam ne coow li bëri woon na lool ci mbirum Ousmane Sonko ndax day bokk ci wote yi am du bokk ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne jamono bi la moo nekk président de la République bu Sénégal moom Thiendella Fall gaa ñi kayit yi ñu mosoon a yóbbu foofu yëpp daf koo daawoon di dàq génnee ko ca biti. mu mel ni nag ni ki démb ci àllarba ji kii di njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye daal dinaay jël dogal daal di koy dàq foofee ca DGE di kuréel googu nga xam ne moom la jiite woon moom Thiendella Fall ki ko remplacé di Birame Sène nekk ko xam-xamam màcc ci wàll ka yoon. ci xibaar yi la ñuy des ak ki nga xamante ni rek moo di Omar Sow moom nekkoon ab jëwrin bu doon xelal njiiti réew ma fa woon di président Macky Sall moom nag jamono bile moo yëkki ay kàddoom. na jamono bii la dafa am ñëwenti ak yërmande goo xam ne gu yaatoo yaatu la jëmee ko ci njiiti réew mi fi woon di président Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ni rek kenn ci njabootam di Ibrahima Sall mu ngi doon takk soxna ci altine bi la ñuy weesu fii ci Sénégal waaye kii di njiiti réew mi fi woon di président Macky Sall ñeme wut a ñëw ci Sénégal bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Omar Sow te nee na loolee yëpp li ko ji mooy leble boo xam ne bu jaar yoon la bu mu lebal Sénégal yi te wóoluti teg tànkam jamono bi la ci réew mi ñi daal di koy jàpp. du ñu def lu du teewlu ko moom Omar Sow ci jokkoom ak ci micro bu Thiam Info International. Macky Sall aussi lu ko dal métti na trop dama ko xaw a yërëmtalu mooy lan tey amul lu gën a màgg sa mariage yu doom amul lu ko gën a màgg ñaari doom la ko yàlla ñaari bant la ko yàlla dénk tey mu waroon fekkee mariage yu doomam jàpp naa ne dem na jëli diplôme doomam y a moins de 1 mois Amérique dem na Amérique te Amérique diggante France ak Amérique pratiquement bu ma juumul plus de 7 heures de vol la 9 heures pratiquement 9 heures et quelques de vol la moo gën a sori te Sénégal diggante France ak Sénégal 5 heures de vol la diggante Maroc ak Sénégal 2 heures et quelques la donc pour man jàpp naa ne tey lii nii tey jaru ko woon tey mooy lan nga sa doom ñu koy maye am munoo ñëw ci mariage am te beneen bi mooy jàpp naa ne doom bu am kër ndey war na mën a am kër baay mooy gis naa tey ay mbokkam moom mbokku deretam tey kenn gisuñu kenn ci mariage bi mooy lan tey dafa jël ay doomam fabriqué leen ay baay yu bees fabriqué leen ay nijaay mooy doomam yi kër nijaay kese la ñu am jamono ji mais amatuñu kër baay est-ce que nguur jar na ko est-ce que alal jar na ko te mënoo ñëw sa mariage yu doom. jeexalee xibaar yi réew mi ca gox bi la di Ngiraneen nekkee foofee ca Touba askan wa fa dëkkee nag jamono bi la ñoo am jaaxle ak i coono yoo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ci taw yi métti yi nga xamante ni rek mu ngi wàcc ci biir réew mi ba jamono bi li ëpp ci ñoom daal di génn ci seen kër yi ndax ndox mu bëri mi nga xamante ni rek lañ fay jànkuwanteet. kon mbokk yi lii moo doon la gënoon a fes ci xibaar yi ci biir réew mi su ko defee rek bu ngeen taaxale ko bu bàkk bi daanoo ñi daal di uti ñi daal di uti la ngeen xibaar yi biti réew yi benn ponk lay doon ci réewum Gambie ñi ànd ci ak sunu ndaataango Modou Lamine Sène. xibaari bitim réew yi ci Thiam Info International. mbokk yi cant ak ngërmande ñeena leen ma jaajëfal leen bu baax a baax. ma ñëw ngeen ci xibaaru marax gi. la ca gën a fas bés ni tey ca capitalu cité bu Gambie ca Banjul muy bu Banjul Roxi Malick Lo bu Banjul tey ji nag dalal na ay gan yoo xam ne ñu ngi doon amal waxtaan mu ñeel an bi nga xam ne moom la ñu def ngir suqali Banjul ci an bi nga xam ne noonu la gën a mucc ay bay jàppal ne waxtaan wala sax nag dinañ ko lëlu ndikk ni ñaareeli fan bés ni tey ci alxames gi lañ ko tàmbali dinañ ko ndar képp ndikk ni ëllëg ci ajuma gi foofee ca diwaanu Banjul ci capitalu cité bu Gambie ñeel pexe yi nga xam ne des na ko nas nees mën a def ngir suqali Banjul ci anam yi nga xam ne noonu la gën a mucc ay bay loolee dinañ ci dëkk ak yéen suñu yenn ñu jotaay mi xibaar ci lam gën a yaatoo xibaar yi ci fànn biir mi ci xibaaru marax gi
la ca gën a fës Watson Gambia mu ñu dëgtal ne bés ni tey wala nag ci jamono bi ñu toll réew mi di Gambia ID card daal amul fii loolu sabab lu tey ji nag ñu laajte njiitum réew mi président Adama Barrow Grand Bantaba ñu ngay laajte njiitu réew mi ndax moom xam na ne réew mi mu nga xam ne moo ko jite ne daan nag ID card ci jamono bi daan nag pour nga am ko moo raw taw bu góor loolee Watson Gambia ñu ngi samp laaj boobu di ko laaj njiitum réew mi Adama Barrow Watson Gambia ba tey la ñuy desandi kuréel bi mu ngi ñuy dëgtal ne daan nag as waay boo xam ne dañ ko mujjee teg yoxoo kooku sax moom daf doon yëngatu ci wàllum càcc gina nag moom doon na ko xam ne sax nag dañ ko jàppe ak CCTV footage caméra boo xam ne daan nag moo ko wane waajur daal ci jamono bi teg neen ko yoxoo ngir mu taw ca tumaali jël dale ko gale ci losam Ahmed Sarr noonu lay uyoo Watson Gambia mu ngi dëgtal ne boo moytul daal Mile 2 dina doon nag ab këram goo xam ne nag fa lay fanaan yi ci jamono bi ñu toll ñu wéy ci xibaar yi ci fànn bi di Rewmi Watson Gambia ba tey mu ngi dëgtal ne Ousseynou Touré moom nag ab student la ab ndongo daara la buy jànge ca Bakote Senior Secondary School bés ni tey daal nag dafa jëloon ab waruwaay boo xam ne daf ci àndatoon ak xaritam bu làq fukki ak juróom benn xaritam bi di ci Yaya Jallow waruwaay boobu sax ba mu ko doon dawal dafa mujjee saaraan loolee sabab lu woy takk déri ci jamono bi nag teg neen ko yoxoo ngir nag moom Ousseynou Touré moolee xaritam bii di oyoo ci Yaya Jallow mën a taawu ci tuuma liñ jël dale ko gale seeni los mooy càggante gi nga xam ne nag dañ ko doon def ci kaw yoon bi bañ doon yëngatu ci wàllum dama kag dëkk xibaar yi ci fànn bi mu ñu wéy ca Fatou Ndero yéen kaay bi mu ñu dëgtal kaddu gi nga xam ne bàyyeekoo na ci njiiti réew mi xoon di Yaya Jammeh moom nag ci at mu bees mi ñu dugg njiiti réew mi xoon di Yaya Jammeh jaar na fa porox ndollu ci Équatorial Guinée goole nga xam ne doon na fa way làqoog tumu ranke Yaya Jammeh mim réew jiite na ko lu tolloog ci ñaar fukki ak ñaar ci atum 2017 ci la génn ci réew mi dem ca Équatorial Guinée moom nag mu ngay sàkku ci doomu jër mi ngi nag ñu jéggalante labal xol yi setal xol yi boo ko defee nag réew bi daal ñu soxaliko dali ko yóbbu ca kanam loole doon na kaddu goo xam ne nag njiiti réew mi xoon di Yaya Jammeh dali na ko biral Fatou Ndero mu ngi ko tàttane ci Gambia journal ñoo ko xamle ne Yaya Jammeh mu ngay sàkku daal nag ñu jéggalante ci réew mi labal xol yi ngir soxali suñ mim réew Fatou Ndero boobu la xibaar bés ne tey mu ñu koy dégtal xibaaru marak yi ñëwee ca KMC mooy Kanifing Municipal Council Talib Ahmed Bensouda dal di ko jiite ci jamono bi daan nag ñoom ñi ngay nas ay pexe ñeel diri na clearing exercise maanaam daan nag wàllum ndox mi nga xam ne ci jamono bi mu ngi walangaan ci réew mi ne daan nag ñu ngi caay nas ay pexe nees mën a def ca xàll ba jàpp ca Brikama jëmali Sukuta Kairaba avenue ba Bakaw ngir nees mën a def nag ndox mi mën a walangaan ngir nag du sonal doomu adama yi ñi nga xam ne daan nañoo dëkk ci mim réew loolee jàppal ne bés ni tey yéeni kaay bi di uyoo ci fàttali ne bu ñu koy dëgtal leneen loo xam ne fasad na ci yéeni kaay kër Fatou mu ñu dëgtal ne Amat Bah buntu joon benn dink muy seetu wàllum suuf ak diina gi ci réew mi moom mee de yëkkati na ay kaddum ne ci jamono bi ñu toll nguuru Gambie fas yéene dal di tabax lu toll ci ñaari téeméeri junne ci ay makkaan yoo xam ne loolee dinañ ko samp ci réew mi laata atum ñaari junne ñaar fukk ak juróom ngir loolee dina yombal nag dëkkuwaay mooy ñi nga xam ne amuñ fi dëkk daal Adama Barrow fas na yéene njiitu réew mi ngir nag jébbaleen ay makkaan yoo xam ne des nañ fa war a mën a dëkk loolee jàppal ne yéeni kaay bi di uyoo ci kër Fatou bés di tey mu ñu koy xibaaru marag yi ñëwee ca leneen loo xam ne fasal na ci busu mbaala guy gi ñoom nag jooytuñ leen ma ne ci jamono bi daan nag seen yoon woolee jógee Kostoro jëmali ca busu mbaala guy gi jar fa daan nag moo raw jégum siraat loolu nag la ko sokke mooy yoon go daal bon gom bon dafa jéggi dayoo loolee sabab lu ñu ngay sax ko am ndimbal goo xam ne des naa war a tukki ko ci nguur gi nees mën a def nag gën ñu indi saafara ci mbir mi xibaar yi ci fànn bi réew mi Watson Gambia ñu ngi ñu dëgtal ne daan nag ab jigéen boo xam ne daan nag moom mi dañ ko tumalu ne daan nag dafa jël ab li nga xam ne mooy yërëb borom këram dal di ko lakk jigéen boolu sax nag jàpp ne dañ ko teewaloon ca Bour Sibir police station ci weerum april atum ñaari junne ñaar fukk ak ñeent gën nag bañ ko fa teewalee moom woy takk déer yoolu sax nag dañ nangoon mobile am bi maanaam daal iPhone am bi dañ ko tegoon yoxoo ne daan nag dañ ko jëbbal gina nag ba mu ko jooytoo Watson Gambia nag ci lañ fasal seen i kàddu ne daan nag woy takk déer yooyu ñu ngi sàkku ci ñoom ngeen nag jigéen bi soxna si daan nag nañ ko jëbbal mobile am bi nag
ca lam gën a gaawee loolee ma ne daal nag indi na jur na ab saafara ci jamono bi daal nag soxna si ne daal nag mobile am bi nga xam ne nag way takk-der yooyu dañ ko foqatoon ci loxoom dikk ni wéram april atum 2024 ba ñu ko xoroon jox ci jamono bi daal nag jébbal nañ ko gina nag Watson Gambie daal bañ ci bërile ma ne ci jamono bi daal nag téléphone am jot na ca ma nga moom sant na Watson Gambie ci yëtt jikk ji nga xam ne daal di nañ ko def ba tey kuréel bii bu ñu dégtal ne nag ñu ngi rumandaan ne ñëw soxna soosu ak borom këram goxoon daf ko fas yéene sax yóbbu ko fa mbaq nag doone benn gina nag ci jamono bi nag ñoom den tàggatoo borom këram googu woon sax mu nga foofee ci diwaanu United States of America ci jamono bi daan nag fa la nekk loolee ba si tey yéen kaay bii di uyoo ci Watson Gambie mu ñu koy dëgtal mbokki xibaar yi mu ñeel wàllum xibaaru mara gi man lii bokk na ci li nga xam ne tey jii yéen kaay moom leen xëy taataan mu ñeel li nga xam ne jot na fi rusé ci xibaaru ngoon si seen mbokk Modou Lamine Sène moo ka firoon ci àddukaay bi ñu jaajëfal leen ci kóolute ak cofet bi nga xam ne saa su ne yéen ñu koy toppandi ci lu nuyu tàggatoo jot na ci xibaar lu joo jeexul jugu fa yàlla am na jàmm kum jàmmal nga xam jàmm ju ñu xëy yeneen ko yëndoo. jërëgeen jëf mbokk yi lii moo doon la gënoon a fees ci xibaar yi ci réew mi ak ca biti réew ci kàddu gi seen mbokk loon Mouhamed Aboubacar Thiam ci sottandikukaay gi suñu mbokk Alhassane Mbaye cant ak ngërëm ñeen na leen di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneeni xibaar yàlla di borom jàmm te ku may jàmm nga am jàmm ba dootala jàmmaarloo yàlla nañu yàlla defal jàmm ji saawan baawaan wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu jërëgeen jëf ñi fanaan jàmm